chéri docteur Amadou Ndiaye sunu ministre bu ñaaw mu jàpp ci jali nag démb tey soog a ñëw ndax nit ki yaa ngi koy respecté ci li nga mënul dara. yaay ma leen ma bu sa jaañ loo wax ma nga jaañ yóbbaale ma kay yóbbaale ma yaay ma leen ma bu sa jaañ loo wax ma nga jaañ ay waay ma ni yóbbaale ma kay yóbbaale ma jaañ ma leen jaañ kay yóbbaale ma nit du baax a baax ba mel ni ma leen jaañ nit du baax a baax ba mel ni ma leen ma bu sa jaañ mat leen jaay loo wax ma nga jaay ay waay ma ni yóbbaale ma kay yóbbaale ma jaañ ay ma liggéey nguur na yàgg ma mat leen jaay kumba kay jaañ faatu jaañ jëri docteur jaay loo wax ma nga jaay ay waay ma ni yóbbaale ma kay yóbbaale ma jaañ ma leen jaañ kay yóbbaale ma kañi mat leen jaay kumba kay jaañ faatu jaañ Andai mami papa nuyu naa la. waaw. lan moo waral teewaay bi tey fii. fii. waaw. ah man de xanaa jëli bu ñuul. ak Fatou Mbaye waaw. seen sargal pour kii seen rajo bi nu mu tudd encore sax. Merveille Thiès TV. ah. Merveille Thiès TV. voilà kii voilà. man na xaritam la moo tax moo ñëw fekke ko. waaw loolu la woon waa. ok baax na. salaamaaleykum waa Sen TV maa ngi leen di nuyu leen ziar di wax ne kontaan nañ si yéen di nuyu képp ku teew fii di wax ne sama yaay moom wax dëgg yàlla macha allah moo ñu jur waaye amuñu fayam ndax mun nañ ni lu bëree bëri ci carrière am bu tardé sóoraale ay doomam la amuñu fayam fi mu bëgg a yegg yàlla na ko fa suñu borom yeggale ndax wax dëgg yàlla à chaque fois mi ngi bàyyi xel ay njabootam ci lu mu munti doon nag mi ngi bàyyi xel ay njabootam bu tardé ba heure bi yaakaar naa ne bàyyi ay xel ay njabootam moo tax mu tardé ba nag ni si ñoo ngi koy ñaanal yàlla na yeggalee sagoom di ñaanal sama papa Ibba moom it jali yàlla bàyyi koog sama yaay lépp lu ñu bëgg yàlla na leen ko suñu borom defal di ñaanal sama rakk ji Kara ndax moom tamit wax dëgg yàlla kenn du moom ndax xam na ni ñoo xam na ay waajuram Kara moom it fu mu bëgg a yegg yàlla na ko foofu suñu borom yeggale ndax xam na ay waajuram jox na leen cër man mii di magam yaay la may woowee jox na ma cër kon yéen waa Sen TV kontaan nañ si yéen ndax yéen. maa ngi nii ma den ma bu sa jaañ loo wax ma nga jaañ mat leen jaañ kumba gay jaañ faatu jaañ jigéen mat jaañ loo wax ma ndeysaan cosaani démb la woon nañu dem Saraba Mali Mbengue Njaay nañu dem Saraba docteur Amadou Ndiaye lo wax maa nga
ni mag leen jaay nit yu baax a baax ba mel ni docteur Njaay docteur Amadou Njaay loo wax maa nga jaay kañi mag leen jaay Kumba Gay Jaañ Faatu Jaañ jigéenu Merci Jaañ chéri docteur Njaay man ne mat leen jaay muy nit ku baax nit ku jàpp ci Jëkki Pro Events waaw ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw da ñëw rek pour jàppale sunu grand Jali parce que suñu dëkkandoo la ñoo bokk koñ ñoo fi moo ñu yar daal tey ñu dégg day organiser donc foog ñu ñëw jàppale ko jàpp ci combat bi loolu daal moo ñu fi indi jàpp ci combat bi waaw. waaw mais c'est vrai que bon nee naa bon ñun daañu ci jàpp parce que Jali aussi kenn la ci ñun bon man dama lay xaar si Jali ci lu bëre bon depuis Banjul bañ fa nekkee bon Jali bu ñuul bi mu mujj joué fa la ñu fekk mais dañ ci jàpp bon dañu lekk mu ne nem quoi donc aussi Jëkki Pro Events pare na pour jàpp ci quoi jàpp ci promotion bi jàpp ci lépp quoi incha allah et puis lépp lu mu laaj ci ay live lu mu laaj daañu ko ci def incha allah rabi vraiment di leen jaajëfal aussi bu baax ci liggéey bi quoi encore une fois merci. nga yóbbu ma mag leen jaañ foo jëm yóbbu ma lank sa jëm Sénégal ab tay fa la jaar Serekunda Birikama kufur ko njur saabije Banjul capital mag leen jaañ ndey sofe ndey sofe ba mooy sa yaay mag leen jaañ sa jaañ sa baay gaañi mag leen jaañ chéri docteur Njaay docteur Amadou Njaay sama ministre bi fu mu jëm yóbbu ma Ibakatay samam foo jëm yóbbu ma Lamin Kura Gay mooy samam foo jëm yóbbu ma mag leen jaañ Kumba Gay Jaañ Faatu Jaañ Seyra Mari Gay nguur daak yàgg maar le mag leen jaañ foo jëm yóbbu ma waa Bawol ana waa Bawol yéen waa Bawol ana waa Bawol sortissant Bawol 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 yéen waa Bawol kay waa Bawol yéen waa Bawol ana waa Bawol yéen waa Bawol ana waa Bawol ko ressortissant xale Bawol Bawol yéen Bawol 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 ana Gambien Gambien ana Gambien Gambien ana Gambien kon Gambien ana Gambien Gambien ana Gambien Gambien ana Gambien ko ressortissant xale Bawol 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 Bawol
yéen waa Bawol ana waa Bawol yéen waa Bawol ana waa Bawol yéen waa Bawol ana waa Bawol ko ressortissant xale yi Bawol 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 yéen waa Bawol ana waa Bawol kon waa Bawol ana waa Bawol ko ressortissant xale yi Bawol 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 yéen waa Bawol ana waa Bawol yéen waa Bawol ana waa Bawol ko ressortissant xale yi Bawol Bawol ana tata yumpañ ana tata chéri DG ana tata yumpañ la chéri DG